أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وخير خديمه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi nañu leen di nuyu di sant bu baax sunu mbokk yu baax yi nga xam ne ñooy Xasida online ak Touba Monde bi TV ak Bichir TV ci jataay bi nga xam ne Serigne Thiam Baye Fall ak Serigne Mor Mbaye ñëw nañu fi ngir ñu laabirante ak ñoom ci xasaayidi Serigne Touba yi. xasida mooy bu ko murit waxee rek lam ci jublu mooy lépp loo xam ne nit ki dana ko jàng di raayoo rek loolu mooy xasida. kon yeneen téere yi Sëñ Touba bind jëm ci wàllu xam-xam dafa mel ne murit yi duñ ko tudde xasida. loolu nag bu dee way xasida la ñuy wax, bu dee weesar xasida de Nuuru Daarayni wala yeneen yi Hisnul Abraar, bu dee saj'aluuna muqaddamatul xidma ñu ne xasida. waaye buñ demee ci arut moom seeni mustalahaat moom buñ ne xasida faw way lay doon te ngeen jaa neew dana mat juróom-ñaari bayit jàpp fukk. waaye bu dee ci murit gi nag moom seeni waxit moom buñ ne xasida rek lu Sëñ Tuubaa bind rek dañ koy raay jàng di raayoo xasida lañ koy tudde ñoom, moo xam man ne mën na juróom-ñaar wala ëpp na ko. xasida gi nag lu yéeme da cee nekk li ñuy wax al-bu'dul fanni, ñu bari al-bu'dur ruuhi wetu ruuga rek jaamu yàlla ga la ñuy, waaye nag ci taarub kaw bi rek nga xam ne ku diggu arab dong dim naar bu ko gisoon it loolu mën na koo daaneel. taarub kaw bi Sëñ Tuubaa di def ci xasida gi xerañ gi ci am mu wax na ko, nee na ila maliki qad quttu fi xidmati nabi ajiban daha man qad sama fi lugatihi. nee na jox naa sama borom ab liggéey bu ma liggéey yonent bi mooy xasaayid yi lu yéeme loo xam ne jommal na ña gën a kawe ña am niveau yu kawe ci langu arab ñooñu sama xasida yi jommal na leen. wax na rafaana ila almaahi alladi zaxzaxa alxusna madixan ajiban axjala sajaa wal wasna. nee na yëkkati na ab liggéey jëmee ko ci almaahi yonent bi tagg wu yéeme woo xam ne gàcceel na loo xam ne sajaa la wala wasna la. sajaa mooy ni mu wayee muqaddamatul xidma, wasna mooy ni mu wayee jaalibatoog Nuuru Daarayni nekk xasida yooyu. loolu nag li ko may mu mën a bind yu yéeme yooyu mooy sunu jumtukaayi làkk arab sunu borom nee na da ko rekki jox ko. nee na an naxwu wala aruudu wal bayaanu lii sulibat wa lii biha ayaanu. xam-xamu naxwu muy grammaire, aruud, bayaan yëpp sunu borom da ko rekki jox ko. moo tax am na naar bu saf xorom boo xam ne maa nga doon wax loolu di wax Sëñ Tuubaa num nangoo loolu ci naar yi. dafa ne muy Muhammadul Fadil ibnu Ahmad Dalil al Yanqubi. nee na an naxwu wal lugatu ilmul arabi wal juudu wa saxaau inda al kurabi. nee na naxwu ak luga ñoo doon xam-xami arab yi, tabe it seen jikko la woon. waaye Sëriñ Tuubaa dafa ñëw nangu lépp ci ñoom, rocc ko bam set bicc fasaaru indahu kal xusubi. ñu mujj mel ne ay dénk yu wéere dara nekkatu ci ñoom naar yi. te am naara wax loolu moo indi wax ju saf xorom. ahmadu bamba yaa axi taqarrubi afa yaxillu laka zulmul arabi bi axdi naxwihim wa axdi al adabi wa axdi juudihim bi xayri wadabi. ne ko Sëriñ Tuubaa ndax ni nga tooñee arab yi jaadu na, ndax dangaa nangu seen naxwu, seen grammaire, nangu seen ëdëb, seen littérature, nangu seeni jikko ju baax, seenu tab. kon loolu mooy lam bëgg a wax rek mooy jekku gu Sëñ Tuubaa jekkoon langu arab ba gën koo jekku naar yi. waaye nag ay waaye muute na lool ak way na naar yu jëkk ya daa waye caaxaan yi ñu ci daa dugal ak yooyu yëpp moom Sëñ Tuubaa du ko dugal lépp moom da ko def mu dëgg jaamu yàlla ak liggéey yonent bi. am na lu ñuy wax albuxurul xaliliya ci aroot boo bëggee way da ngay tànn ci daaj yi. daaj mooy ñuy wax galan lay am na ñu ko tudde galan mooy daaj yi rek. daaj boo xam ne am na daaj boo xam ne tawil lañ koy wax, tawil. buxur yi fukki baxar ak juróom-benn la yu ci bari daanaka Sëñ Tuubaa bind na ci tagg ci yonent bi. am na baxar bu ñuy wax tawil ci la waaye midaadi wa aqlaami liman zaxzaxal yamma nga xam ne jànkati xaside yi ñi kuréel ak ñiy jàng xaside guñ gis mu mën a bokkub daaj ak midaadi rek nañ xam ne tawil la.
tawil la tudd. am na bu ñuy wax basit ci la way wala qad karam naak ik fi niig yooyu, kon bu bokk ak ñoom ab daaj xamal ne basit la. am na bu ñuy wax kaamil ci la waye lu mel ne rabbi karimun waasiun wa faddilu ak yu mel ak lu mel ne kun kaatima nag yooyu. am na bu ñuy wax xafif ci la waye innani udtu bil ilahi almuin min jamii al ada wa kulli lain. am na bu ñuy wax mutaqaarab ci la waaye xasi rek alaaman alayya wa lastu sadih lahu kulla aamin hadaya madih. rajas nag moom daanaka lay ëpp ci xasida yi baxar boobu la leen waaye daaj boobu rajas ci la waaye nooru daaray nekk maraaxib ak bishr rek taysiir rek daanaka xasida yu baree bari benn baxar rek ci la way te bu bokkul ci fukki baxaru juróom benn yooyu muy mawaahibu naafi daaj bi mu ko wayee moom bokkul ci fukki baxaru juróom benn yooyu. daaj boobu am na ñu wax ne ku ñu wax Muhammadul Yadaali ab naar la mu ci jëkk way. dafa romboon ñuy ay ajam ñuy wax daaj boobu mu way ca qasida ma nga tàmbale woon salaatu rabbi maa salaami ala habibi xayral anaami mat na ñeen fukki bayit ak nangam. sëñ bi ci baxar boobu ci la way mawaahibu muy tagg ca yonante bi da qasida gu yéemi nga xam ne lépp ay junju la mawaahibu tudd ca wenn tur yonante bi mu cay tagg tudd ci turam Muhammad ñëwul ci mawaahibu benn yoon day junj rek ba mawaahibu jeex. daaka al muniiru daaka al bashiru lahu ushiru bi da thanaa'i ba mu ñëwee ca saxaaba yi sax ñoom it da leen a junj rek ala al atiqi sayyidina Abubakar ala al waziri sayyidina Omar ala al qaribi wala ala al diyaai sayyidina Usmaan ala al qaribi sayyidina Ali ala saxaaba ñoom ñëpp seeni turu dàkkental rek lay andi tudd leen noonu la waaye xasida ak mawaahibu ba mu jeex. kon mi ngi loolu mooy Sëñ Tuubaa di yëfe ci xasida ñoo al luzumaat di ci warlu loo xam ne ñu xam luzuma la yalzam loo xam ne arab yi fent ni ñu war a waye gawuñ ko woon ci mu waye noona waaye moom moo ko warlul ko boppam ngir jox yonent bi la gën a sell la gën a kawe ci liggéey. loolu lu mel ne xasida gim tam gi muy wax ilallahi qad wajjahtu hamdi bi shukrihi ala man maha kaydal aadi bi ibtaali lañ ko santoon mooy xasida gépp na daanoo laam bi ibtaali waaye moom nag day jël laam gaag taaga ko jiitu di ko daaneel xasida gi bayit yi ci topp yëpp loolu waru ko woon moo tax mu ci teg ca nabiyun jammalallahu xalqahu wa axlaaqahu wal juudu musirin li hattaari. loolu mooy li ñuy wax luzum ma la yalzam ak di ñu wax tanwiul qawaafi daanu yi di bokk. xasida mi daal di gis nga ne noonu la ko wooyee nga xam ne xarafu jëkk wa man yuti rasul faqad ataa Allah la ko tënki waaye xarafu jëkk wa muy jël par araf la koy jël ba mu jeex. xaraf mu ci jël nag ñetti bayit yëpp xaraf wala ñu tàmbalee bayitu mujj wa xaraf wa walay daanoo noonu la waaye mawaahibu midaadi wa aqlaami liman zaxzaxa al yamma kama zaxzaxa shaytaana wal jahla wal gamma noonu la ko toppee ba araf mujj wa daanoo ko. gis nga ba mu jëlee nuun nga nawaytu bi matxi man ataani nawaaluhu topp ko ba ci bi matxi alladi amdaxuhu zaxzaxat xusna daaneel nuun nga noonu la koy toppee. kon noonu la waaye ma ba ci tarabtu ba anni kayyisum bi intibaahihi wa anni rayyaanum bi asfaami yaahihi tawaali ilahi bu'da sayri bi jaahihi wali baana xayru sa'i ba'da ishtibaahihi tawaytu tariqa alqawmi wa qad tamtidaahihi wali qad qada alxaajaati bi rawdi wal basti taagalay indiwaat noonu la ko waaye nga xam ne araf yi lay jël tàmbalee ko bayit wi booy daaneel ca arafu bayit wu mujj wa nag daaneel la ko araf wa noonu la waaye midaad yi ba mu jeex loolu santuñ ko woon. kon loolu mooy moo tax mu ne karamu man takrimuhu yaltazimu saxara luzu ma la yalzamu yàlla ci bopp moo ma tàggatal luzu ma la yalzam mu man ci lu ci kenn mawut. ay la ñuy wax jinaas ñaari baat yu nuroo lool bay benn te duñ bokk lu ñuy firi bari na loolu ci xasaayid yi lu mel ne yaqini tarka am daaxi sa jidin yaqini ñaar yi ñoo bokk waaye bokkuñ lu ñu teg yaqini jenn ji fegal na ma maanaam sama kóolute sama yaqin yi ci des fegal na ma maanaam ju jëkk ji dana ma fegal yi ci topp sama kóolu sama yaqin mooy yaqini yàlla yaqinu jam waxoon ca xasiid ak wasiilatu rubo gis nga xasiid ak asiru
ñaare asiru yoo fa ñoo bokkul bay benn waaye bokkul lu ñu teg asiru maa al abraari xiina asiru wa danna al ida anni hunaka asiru asiru jëkk ji mooy maa ngi dem maa ngi dox lay tegi ju mujj ji nag mooy prisonnier maa ngi dox ànd ak ñoom tubaab yi ànd ak ñu baax ñi tubaab yi ñi ma jàpp defe na man seen prisonnier laa bu ñu jàpp loolu mooy gis nga ci Jalbatul Maraaxib defe na ko ci bi kitaabati ya rabbi rabbi ñaar rabbi yu tegaloo yi te bokku ñu ñuy firi genn gi boroomam lay waxal gi des mu naan ko tërbiyal na nga yar képp ku jàng téere bi te di ko jàng ngir sa jëmm kulla mutaalian li wajhi rabbi moo tax mu ne baaraka lil badiim fi luzumi wa fi jinaasi bi dal xaysumi sama luzum yàlla barkeel na ko sama jinaas yàlla barkeel na ko waaye bokk na ci li Sëñ Tuubaa ràññe ko buy wax xasida yi di ci misaal loo xam day mel ne da nga caa teg sa bët misaal mu leer naññi loo mën a bi misaal ci innani udtu ni mu jàppe ci alquran maa ngi ci jàpp ci alquran jàpp silmaxa bu jàpp ci loxol njàccaar bu koy dimbali nu muy def mooy bàyyi ko boppam mu ne noonu laa jàppe ci alquran misaal yu leer yooyu maasikan bil kitaabi maska daririn biyadil qaidil basiril muini gis nga ba muy misaal ca mimiya tagg yonent bi kenn mënu ko daf ne yonent bi kenn mënut a jot aw taggam lam yooyu dëgg kenn mënu ko wax ni ci ñëpp lotte mooy ni baaraam lotte ci laal asamaan da ngay daal di xam li mu bëgg a wax kon moo tax laakin wana dëhra an amdaaxihi shuara wan yal asabii an massin li jirimi sama loolu moo tax mu ne nag sama mbind mooy sama karaama mooy karaamam ni nga xamee ne alquran mooy karaama yonent bi féete kaw yonent bi sunu borom sànni leen defi ne leen ku ko ci mën na ko def kenn du ko ci man wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina faatu bi suratin min mithlihi wadu shuhadaakum min dunillahi in kuntum sadiqin fa in lam tafaalu wa lan tafaalu bu ngeen amee sikki sàkk ci lii ma wàcce ci moom yonent bi di alquran indi leen aw saar wu mel ne wenn saar ci saaram mënu leen ko te du ngeen ko man dem ba ne leen qul la in ijtamaati linsu wal jinnu ala an yaatu bi mithli hada alqurani laa yaatuuna bi mithlihi walaw kaana baaduhum li baadin zahira nit ak jinne ñëpp buñ dajaloo woon ngir indi lu mel ne alquran duñ ko man noonu mu nekk karaamam ni la xasida yi nekk karaama ci Sëñ Tuubaa mu man ci li ci nekk ci kaw gi rek moo tax mu ne karaamati xattu yadi fi xidmatil muayyadi wa kaana li bil afyadi allahumma lil karimi ñu daal liggéeyal yonent bi yëpp mu féete leen kaw nee na Kaab ak Xasaan ak Buuseer ñoom ñëpp tagg yu am solo tagg nañ ko waaye ñoom ñëpp jéggi na leen raditu an ilbaaqi wa an xayri xalqihi wa fi madxihi jaawaztu Kaaban wa Xasaana tagg bi ma koy tagg ñi gënoon a kawe ci tagg yonent bi féete naa leen kaw doonte ñoom ñëpp jàmbaar lañ Kaabun wa Xasaanu wal Buusayri qad baracu wa kulluhum shi'ruhu nuurun wa asraaru moo tax mu ne sama xasida yi ñoo féete kaw xasaayid ñu baax ñëpp xasidati faaqat xasaayid al kiram ku mas a bindu xasida rek sama xasida yi moo ko féete kaw Sëñ Tuubaa lan mooy jubluwaayam ci bind xasida yi la ci jëkk mooy ñaan yàlla sunu borom dafa wax ci alquran ne bu ngeen ko dul ñaan bu ngeen ko ñaanul woon du leen faale qul maa ya'ba'u bikum rabbi lawlaa du'aa'ukum wax leen na leen bu ngeen ko dul woon ñaan du leen faale gis nga aay yooyu tënk na ci bind na ci xasida mooy xasida ak bax-baxaa loolu la ko tënkee te sindiidi xasida ak ñaan la ñaan Sëñ Tuubaa taal na ci xasida yu bari sindiidi lépp da cee ñaan nga xam ne lépp lu am njariñ àdduna ak lépp lu nit ki di ragal àdduna Sëñ Tuubaa ñaan na ko ci muslu na ko ci xasida ak sindiidi moo tax daana wax ne ba mu taalifee Ikfini nit ñi xewal Ikfini lool mu ne ba Ikfini génnee dañoo mel ne dañoo fàtte sindiidi te lu ma am ci Ikfini ci sindiidi laa ko ñaanee kon loolu xasida ko fatu xasida yi ñaan yi la bokk gis nga ma ngi cay wax boroom naan ko wahab li man bihi yunaaji maa yarum képp ku koy jàng di ci diyaale ak yow lam bëgg nanga ko may xasida gu yéeme la Matlabu Fawzayni xasida ak ñaan la ma ngay wax boroomam habliya fi hada du'a al ijaba ñaan gii ma la ñaan nanga ma ci wuyu kon ñaan lu ràññeeku la ci xasaayid di Sëñ Tuubaa yi waaye sant yàlla ràññeeku na ci am na ci xasaayid yoo xam ne yëpp sant yàlla la sant yàlla sunu borom moo ko digle washkuru lii wala takfurun na ngeen ma sant lu mel ne xasida googu lu mel ne wa kaana haqqan xasida ak sant yàlla la jiitu bi zal qasidi shakiran laka zintu qasidati tihi shukura loolu lépp di wane ne
sant yàlla ko tax a jóg. la ca topp mooy julli ci yonent bi nag nga xam ne moom ak tagg ko nga xam ne moom daanaka moo fees xasaayid yi te sunu borom waxoon na ci alquran ne yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima loolu ndigalam la. sëñ Tuubaa tagg julli ci moom lu bari waaye tagg ko it moo ko jëkk a tagg wa innaka la ala xuluqin azim sëñ Tuubaa tagg ko. kon xasida yam na ci loo xam ne jihaad la jihaad ba mu ànd ak tubaab yi dem la ngànnaay xam ne woon na mbindam mooy ngànnaayam maanaam ci xam-xam lay jihaade moom xasida yii la doon jihaade nga xam ne la kënoo yaag fetal yaag jees yaag xeeje waroon def ci tubaab yi xasida yi moo ko doon def ci noonu yi dem na ba àgg ci ne bu ma ko bàyyiwul woon ñoom ñëpp danañ faatu bu mu bàyyiwul woon xasida jihaad yi dafa jekki-jekki bàyyi ko ngir yërëm leen law annani lam atwakil kitaaba mujahidan bi hada bil itaaba lamaata bil ubayi kullu kaafiri nee na bu ma ko bàyyiwul woon ñoom ñëpp faatu lakin afawtu an jamii an naasi li wajhi rabbin muhlikin xannaasi waaye dama leen a jégal ñoom ñëpp ngir yàlla. xasida yi am na ay xaaj la am na ci yoo xam ne lu jiitu géej gi la lu jiitu géej gi am na ci loo xam ne ci biir géej gi la am na ci yoo xam ne gannaaw géej gi la. xasida yi ya nga xam ne jiitu na géej gi moom dafa ne nanguwuñ ko sëñ Tuubaa bu nee nanguwuñ bokkut ak luñ nanguliti kaneen maanaam ndax sëñ bi moom la mu bëgg a bari danaa koy misaal naan leen mi ngi mel ne ci misaal sëñ Cheikhoum sëñ Saaliwu wala sëñ Sidim sëñ Abdou Lahad ñoo xam ne ay baykat lañu yu mën a bay ci yoon wi ku ci bayoon am téeméeri barigo man nga ne sama mbay nanguwut waaye yow mi nga xam ne doo baykat boo bëgg na am fukki barigo dong da nga koy naw waaye ñee la ñuy séentoo bari moo tax sëñ Tuubaa bu ne nanguwuñ ko lam séentoo bari moo tax ci ngay mën a dégg nanguwuñ ko te loolu sax mujj na ne nangu nañ ko léppam mujj na ne li bal sachin min asachin qabilta qasaidi kama laha bajjalta nee na sama liggéey lépp nanga moo ko ak yaa man jamii xidami taqabbala kon loolu mooy xasida yi jiitu géej gi lam taalif ci biir géej gi moom daf ne woon moom mbóot la diggante ak boromam la nee na moom déeyaale nag yàlla ci at yooyu ma nekk ci géej gi yoo xam ne bi makaatiba lam yajuz wala yajuzu ibrazuha nee na daganul tadu dagan ñu koy génne moo tax am na ci yoo xam ne moom ci boppam da leen a gas suul yii mu sànni leen ci ndox mi yii ba fi mu ne dañ leen tëj ci gaal ba tub nit tegeegu ca ndax loolu la waxoon loolu am na ci xasaayid yi ndax daf ne li kawniha asraran ilahiya ndax ay mbóot la yu ma seq ak sama borom ba tub doomu aadama waru caa tege xaaj bu ñetteel bi nga xam ne nag moom daanaka moom la digge woon ne boo koy jàng woon wi ma shi'ta loolu la soob fas ko ci loo ci fas mën nga koo am mooy mujjug gànnaar ak jolof ak njaareem mooy daanaka mooy xasida yu bari yi ñu xam nga xam ne nee na moom yu ñu nangu la bu ko defee kon rafet gi ci xasida yi taarub kaw bi bokk nag al bu'du ruuhi yi nag la nga xam ne moom moo ca nekk ciy leer ciy secret nga xam dafa wax ne samay taalif sunu borom dugal na ca wommat na ci dugal ci biiram secret laa ilaha illa allah ila tawaali fii yaqudullahu asrara laa ilaha illa allahu nee na njub ak leer ak ngërëm ak barke fekk na ma ci liggéey bii may liggéeyante bi muy xasaayid yi hudan wa nuurun wa ridan wa baraka fajaani fi matxi xayri mudrika nee na déyal nag yàlla ci ay téere yoo xam ne seeni leer du mukk naajeytu rabbi al karim bi kutubin laysa tarim anwaaruha wali yarum ahmadu xayra safadi nee na zintu makatiba taduuru bayna al arsh wal kursi yi tamaxul may na nee na bind naa ay xasaayid yoo xam ne ña nga ca diggante arsh ak kursi yi am na ci njaarim bis boo xam dafa naajee julli si suba ba waxtu wi bëgg a jàll mu ñëw yàkkamte ne li ko ba mu noppee ne leen li ko tax a naaje ñëw malaaka yi sunu borom da koo diggoon ne lim bind lépp xasaayid dana ko yëkkati yóbbul ko ca kaw wane rek nangul nañ ko yëkkati ko ca kaw mu ne malaaka yi ci lañ fanaan loolu moo ko naajee tax a naaje ñëw kon xasida yi wax na ci lu baree bari ci mbindam bu bindee aras jaayu bu bindee yonante bi ree bu bindee saytaane daw loolu bind na ko sëñ tu wax na ko ida katabtu tazza arshul maliki yasurru xayral alamina qalami iblisa farra shakiya ila siwaaya baakiya mudu saar xatti naakiya moom la sëñ bay jaxaati di wax ca waay waa rek di ko tënk naan ko sa mbind daana waral saytaane ficc ko daw yonan bu tedd ba mu ñës laf aras jaayu neen ko loolu lépp day am ci mbindum sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa wax ne mbindam day wommat murid bi ba àggale ko ci boromam yaquudu xattiyal murid lil qaadiril baaqil murid nee na te da koy soril saytaane ak lépp loo xam ne génn nag topp mu zaxzihan kulla mari ila siwal muallami nee na ñi yóbbu ci yàlla
mbind ma ci féete kaw. nee na jërul dugg xalwa mbindum sëñ Tuubaa nee na mën na laa àggale jaamukat bi ci yàlla te jor sax muy wéet tuwassilu aqlaami ila llahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama agna. dem na ba àgg ci ne mbindam daal sunu borom def na ci loo xam ne kawe na njortam moom. sunu borom lay waxal ne ko def nga ci sama mbind lu kawe sama njortu, def nga sama mbind nu kawe sama njortu kawe njortul ku dul man. kon lana ci mooy yaa jaaxilan xatti fawqa zanni wa zanni gayri yaa azimal manni. kon ginnaaw moom sëñ Tuubaa sax li yàlla def ci xasida yi kawe na njortam, kon loolu moom kenn xamul yiwoo kon kon nag tariqul istimaal nan lañu war a jàng xasida yi, ndax bari nañ taalibe yi ñu ci jug loolu rawatee gone yi jug nañ loolu jëm ci xasida yi. xanaa jëmi ci war ma rek fexeel ba yorum jàpp, boo ko mënee nga jublu xibla, toog ci barab bu laab, xam ne yaa ngi déeyaaleeg yàlla yaa ngi wax ak yonent bi, te kàddug sëñ Tuubaa ngay déeyaaleeg sa borom ci ngay wax ak yonent bi, ndax wax ji waxama. nga xam ne saa booy jàng xasida ba yëg ne sawaratut na bàyyi ba am ca warte gi. loolu bokk na ci melo yi ñu war a jàng xasida. kenn ku nekk mën naa tànnal boppam xasidaam wala mu laaj ko ab sëriñam xasida gu mu taxawal, bu taxaw moom rek bu ko wàññiwu dara dana ko xam, bu ko defee mu wéyal ko bu ko defee itam xasida yi am na ñoo xam ne dañuy waxe rajas mooy njàngum kenn, am na ñoo dañuy jàng ak mbooloo, waaye am na waxtu yoo xam ne ci la sëñ Tuubaa daa jàngalu xasaayid yi ñu koy jàng ca kaw moom sëñ Tuubaa, mooy yoor ak gannaaw takkusaan ak gannaaw gee. waxtu yooyu la sëñ bi daa ëpp lu mu daa jàngalu xasida itam bu ko kenn jël bàyyi alquran ni ñu koy déglee léeg-léeg. alquran sëñ Tuubaa moom benn murit sëñ te bàyyi jàng alquran, ndax da koo digle. dana woon bépp murit ba aju ci man na saxal jàng alquran. kullu muridin bi yeluudu fal yudim tilawatan li xayri dhikrin qad rusim. kon benn murit sëñ te bàyyi jàng alquran moom. yi nga xam ne itam dañ ko indi ci xasida yi te bokk ci woon sëñ Saalu daa wax naan léeg-léeg mu ne nangam miinu ko ci yoon wi yu mel noonu. bari na yoo xam ne léegi lu mel ne baamu ay bayit sëñ bi wax nañ ne da ko daa tere. dana wax ne xasida dafa mel ne kurus, bayit yi mel ne peri kurus, per bu jàll rek war nga caateeg ba ca topp. kon xasida goo tàmbale jàngal mu wéy. bu ko defee itam xasida itam jublu ci wan gannaaw njàngum xam-xam defee na ci nga loolu itam njuumte la ci yoon wi. sëñ Tuubaa dafa bindoon ab leetar ni minni ila jamiil muridina wal muridat. leetar bi maa ngi ko bind mboole murid yu góor yu jigéen yi, li ma leen digal mooy nañ jàngi seen diine. kon loolu ba tey ni ma wax ci alquran léegi ndigalu sëñ Tuubaa la, jàngi sa diine ndigalu sëñ Tuubaa la. demoon na ba àgg ci ne jàng leen ko donte ci làkk wu dul arab la, kon jàng ko ci wolof sax ba xam si diine lu mel ne téere sëñ Suhaybu bi yu mel noonu, loolu sëñ Tuubaa santane woon na ko. am na ci biir xasida yoo xam ne dañ leen a fent mel ne xasida ak sëñ Tuubaa la, te bayit yi sëñ Tuubaa mën na koo def waaye jëmmi xasida ga defe ko. lu mel ne xasida ak alam nashrah li gën a wér mooy dañ koo composé, jëlu bayit fee bu ne alif ñu jël bayit bu tàmbale alif fee, jël fee gu tàmbale lam, jël fee gu tàmbale mim, bu jël boole ko ba muy xasida. waaye du xasida. lu mel ne iza jaa xasida gi ñu ko tënkee noonu, xasida yi yëg sayaj'alullahu ba'da usrin yusran noonu, ak li ilaa feek yu baree bari. waaye loolu lépp fii nag ab coono la. sëñ Tuubaa yim wóor ni moo ko bind wan yi ma chi te la waxoon, loo bëgg fas ko ci yéene ko ci. nit moo bëgg rek lu jafe lu amul daal nit moom loolu da koy bëgg, waaye yii ñu xam rek doy na. xasida ak jaawartu gan moo ko féete kaw. lu mu ci waxoon naar ba Abdullah ibn Sullah la ne woon xasida ngi fi koo xam ne ku ko mokkal munkar ak nakiir duñ la laaj ci sa bàmmeel. mu ne ko anam, mu ne ko mi ngi ak Mouhamadou Lamine sëñ Lamine Jóob Dagana mi ko nettali. mu ne ko na ma ko jox danaa ko mokkalloo samay doom yu góor, samay doom yu jigéen, samay jaam yu góor yu jigéen, di lim ba sëñ bi rey jàpp ko. sëñ Suhaybu bu wéral na ko ci téeréem bi Qurratul Ayni, ku ko mokkal mbaa ñu suulaale ko duñ ko mbugal ci bàmmeel te duñ ko ca fitnaal te faw dana taxe. lan moo gën a rëy loolu te mi ngi fii nëbbutuwul ñëpp di ko gis. kon xasida yi ak lu mel xasida kalaamun qadimun, xasida gu yàgg-yàgg la, moom itam bokkut ci xasida yi def ak yeneen yu bari. bu ko defee njariñi xasida yi moom mënees na ci tëje kenn xamul lu mu toll. Sëñ Tuubaa dana woon li ya'lam kullu man ta'allaqa biya anni tawajjahtu ila allah bi tawalifa yakunu fiha naf'ul muslimina wal muslimati fi dunya wal axira. nee na képp ku aju ci man na xam ne jëm naa ci yàlla ak i xasaayit, bind naa xasaayit yoo xam ne njariñal jullit ñëpp a ngi ci, góor ak jigéen, àdduna ak alaxira. defe na loolu
dara féete ko waaye loolu nga dégg ci ni sëñ Tuubaa doone njariñul jullit ñëpp, ndax ba muy wax moom daane kullu man ta'allaqa bi ku aju ci man na xam ne na yëg ne, waaye ba njariñ la ñëwee nag jullit yëpp la wax ne ñoo ko bokk. jullit bu bëgg a jariñu rek nee na sama xasida yi boo leen njariñu àdduna ak njariñu àllaaxira. sëñ Tuubaa kon njariñu xasida yi kenn bu ci ne rek ak sa njariñul bopp. gis nga Jaalibatul Maraaxib moo ko joxee sëñ Balla Faali Jeng. sëñ Balla Faali Jeng daa def léeg-léeg nit ñëw ci sëñ Tuubaa ne ko dama bëgg ku ma defar. sëñ bi ne ko defar taqoo la laaj te amatuma jotug taqoo kenn, ne ko xaaral ma seet ñi ma defar kenn boo demee ma defar la. mu jàgg mu ne ko demal ca Balla Faali defar naa ko. sëñ Balla Faali nag ba mu bindee Maraaxib da koo yónnee ne ko ku ma yabalate ci yow jox ko xasida gi mu di ko jàng. maanaam la ma waroon a def ci ñoom te amatuma jot gi moo ma ci wutu, mooy li mu wax ne bi kitaabati ya rabbi rabbi ni ma ko waxee woon léegi. sëñ Bachir am na taalibeem buñ ko masoon a jox muy xaleb gan, muy def saa bu maraxee rek mu ñëw jàng Maraaxib ci wetam tari ko, jàng ko ca tari ko xool tari ko. ay fan la ko def sëñ bi yeewi ko, sëñ Bachir yeewi ko ndax xam jotu ko yóbbu ca daara ja, ndax xam na ne kii lam war a def ci moom Maraaxib def na ko ci moom. kon loolu itam lu am solo la. kon xasida yi noonu la mel. naka noonu gis nga ba mu ko joxee kam ko yónni woon sëñ Balla Faali ba na ko armel yoo romb rek danañ kuñ fay mbugal danañ ko taxawal ba weer wi del si déwén te ku yor téere bi jaaraatu fa. noonu la Maraaxib toll. newoon na ndax xam ngeen ak wilaaya, daf ne woon képp ku koy jàng du ñàkk mu am ak wilaaya. xam ngeen ak wilaaya mooy lan? mooy loo def mu neex sa borom. noonu loolu sëñ bi wax na ko ci Maraaxib. Nuuru Daarayni nekk Mafaatihul Bichri rek yëpp buñ ca duggoon rek Nuuru Daarayni waxoon na ne Nuuru Daarayni lu mu ci jublu leerug ñaari kër yi. ñu ne ko xanaa leerug àdduna ak alaaxira mu ne déedéet. leer nee na àdduna du kër, leer gi lay jañ musal la ci sawara di la xëcc ba dugal la aljanna. loolu mooy leerug ñaari kër yi. waxoon na ci lu bari. am na loolu yàggut kilifa gu ma nattali dafa am ko gént gis ku faatu mu naan ko fi mu ne day mbooleen lu ma fi amoon daanaka jeex na. xam nga barsax moom ab yool rek nga fay dunde, loo fa yóbbaale mbaa ñu yónnee la ko fa. mu ne ko lépp jeex na de fi mu ne daal xasida ak Nuuru Daarayni gu ma joxoon diw laa yaakaar buñ koy jàng wala bu di ma fekk si fii. loolu la fii ne moom laa yaakaar. kon xasida yi njariñ la ca nekk kenn xamul nu mu toll. kon wakaana xaqan itam noonu la demee. waxoon na ne bu ngeen demee ba jamono lëndëm ba kenn xamatul fooy aw dénk naa leen sama ñaari xasida gi muy wakaana xaqan ak barra anil baaqi min al amradi. muy xasida gu yéeme gu nga xam ne jëmmam day mel ne jëmmam la cay waxtaane, ndax da koo tuddee minanul baaqil qadim fii mujizati raaqil maxdum. minanul baaqil qadim ci mujizay yonent bi. xasida gu ma sa tudde noonu bu nee fi am daaxi da nga gis ne boo ko ubbee tagg yonent bi nga ca fekk. bu nee fi salaati boo ko ubbee julli ci yonent bi nga ca fekk. bii nag daf na fii mujizaat yi te boo ko ubbee doo ca fekk benn mujiza ci mujiza yonent bi. kon mujiza gëm ci jublu mooy jëmmum, ndax ne woon na moom mujizab yonent bi la. mujizab yonent moom sëñ Tuubaa subhaana man jaalani lil Mustafa mujizatan wala jaadi bi istafa. kon jëmmam lay waxtaan na ci téere boobu, moo tax waxtaan na ci lu mel noonu. kon xasida gu yéeme la. kaana xaqan noonu la demoon. wax nañu sëñ Fallu mas na koo fekk ma koy jàng mu ne ko xasida gi lu mënta safara amut. ne woon na bari na ay wu ngeen di dégg ci biti te barkeb xasida gi rek moo ko tey agsi fii. kon wa kaana xaqan xasida dem na ba àgg ci di wax ne ku koy jàng na nga ko defal lu kawe njortam. mun na ala qaa'idil xurufi maa yafuuqu zanna min maarufi. sëñ ma Lamin Jóob Dagana mas naa wax ne bépp boroom kër bu ndaw bu toog ci këram di ko jàng mooy wa kaana xaqan nee na xawma lu koy génne waaye du wutib dund moom, ndax la muy dunde moom dana ko am ci biir ci barkeb xasida gi. kon loolu gis nga ne la taxoon mu bind ko mooy ay naara amoon jafe-jafe ca gànnaar ñëw sàkk mu ñaanal leen mu bind ko, la leen jaaxal lépp suñu borom taggi ko. kon loolu mooy jës bu mu waxee muqaddamaat noonu. xasida la koo xam ne wax nañ ne sëñ Abibu Mbàkke mi imam fekkoon jamono sëñ Tuubaa di mag di borom xam-xam ne woon na guddi gàmmoo ñetti xasida yi moom lu mu néew bu fekkee loolu rek nga man boo ko jàngee doy na. fanaane ko moom lañ soxla. fanaane guddi gàmm fanaane ko jàng wala nga fanaane ko diglu xasida, waaye lu mu gàtt daan ne woon na ñetti xasida yi moom na nga ko jàng ci guddi gàmm. guddi gàmm nag ku ko man la sëñ Saalu daa wax rek
guddi gàmmu nga yamale ko guddi ga ko jiitu ba ga ko mujj dara jaru ko ci jullit kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la. kon jës bu ma muqaddimaata ngoog sëñ bi ne woon na ñooy sama ñetti naari góor yi nga xam ne ku leen war ta wàccoo leen danañ la cëppil biir aljanna mu ñetti xasida yooyu. Mawaahibu gis nga sëñ Saliou la mu waxoon ne woon na fu ñu ko yàq kenn du fa yàqoo kon loolu mooy rek ña koy jéem a jàng rek donte mënuñ ko mënewuñ ko nañ ko bëgg waaye ginnaaw ñu ngi koy jéem a jàng rek loolu moo ca am. kon jës bu it waxoon na ci ne ku dégg jàngum jës bu du dégg riirum sawara kon loolu defe naa xasida yi seeni kenn mënu koo lim. Muqaddamaat noonu ne woon na fukki bunt ak juróom benn la bunt bu ne fukki bayit ak ñaar la nee na bayit bu ne jaamu yàlla ak at mu ñu nangu la loolu kenn xamul nu mu toll. kon loolu moom kon xasida yi daal lam ci waxoon rek li ci nekk kenn xamul nu mu toll ci yiw lam wax rek yaa jaa'ilan xattaya fawqa zanni wa zanni ghayri yaa azimal manni yow yàlla daal def nga sama mbind nu kawe sama njort. defe naa la ca sëñ sëñ Cheikh Saarum sëñ Bay Saar nattali woon ñu tëje ko doy na sëkk ci ngëneel waaw lam ci waxoon ndax dafa ne ku ñu wax sëñ Ibra Caan moo ko nattali sëñ Ibra Caan taalibu sëñ Masamba la nee na sëñ Masamba da leen koo nattali rek mu ñëw nattali ko nee na booba sëñ bi da ko woo moom sëñ Masamba ak sëñ Modou Moustapha ak sëñ Modou Masamba Diop ak sëñ Mor Roqaya Busa ak sëñ maanaam ñoom ñett sëñ Masamba sëñ Moustapha sëñ Mor Roqaya sëñ Modou Masamba Diop na leen kenn ku ne ci yéen na indi lim am ci xasida na ko indi te bu kenn andiloo moomut te bu kenn ku ne na nga ko yoral sa bopp itam wut lu ñeenti rombu jaan ku ne kenn ku ne loo am nga ñëw jóor ko fa mu ne leen Jibril alayhi salaam damaa dikkal ne ma sa borom nee na def ak dindi bàyyi ko xasaayid yi te ñëw ñu déyale mooy bi mu fi taree na boobu muy jig mu jëm jamono fi sëñ Tuubaa di soo ko wuji boromam loolu la ko wax. sëñ bi nag daal leen di xamal nag njariñul xasida yi ne leen xasaayid yi nga xam ne da ngeen koo yor di ko jàng waaye bala ñoo jàll sëñ Caam li mu wax ne bu kenn andigoo moomut lu mat a bàyyi xel la xam nga ñaanaloon na ku am xasida gi ca maraaxib wa hab li man xafidahu aw xasala bi ay wachin bi nabi yi amala ku ko am ak noo ko mën a amee ñaanal na ko waaye amin yi mooy anam gu lew amin wu lew ndax li nga moomut li la léwut moom moomoo ko kon amoo ko moo tax mu ne leen gis nga murid yu bari léegi dañoo woyofal loolu da ngay fekk xasida jàmbur rek nga jël defe na te loolu sëñ Tuubaa da ko daa bañ bu kenn indigoo moomut la leen wax loolu lu mat a bàyyi xel la ne leen yii ngeen di jàng ak yi nga xam da ngeen koo denc seen du ngeen ko jàng waaye di ko warmaal képp ku ci dem ba ruuxam taqali ko jëmmam bañ di ko waajal dañ lay jiitu ñoom yi nga doon jàng ak yi nga dencoon di leen warmaal jiitlu ci sa bàmmeel di la fa xaar fu ñu la dencee ba wëlbatiku rek ñu ne jaseet tàmbali fa wettili di la fa bégal ci la lu sa xel dajak lu sa xel dajul nee na bu ñu demaa bisub dekki ba noonu la ñuy nekk yow ba bisub dekki ba xam nga teraayu bàmmeel mën naa yàgg lool ndax kenn xamul kañ la saa di taxaw ko dul yàlla nee na waaye noonu lañ fay nekk yow bu ñu demee bisub dekki ba ñu jiitu nga topp ci ñoom barab boobee ñuy layoo dañ la fay jiitu lañ fa waroon lay lépp ñu layal la nee na doo am lu dul rek dugg leen aljanna ànd ak ñi fay dugg noonu la kon njariñul xasida waaye lépp nag day dellu rek ci pas-pas bi mooy yéene ci rek jàng ngir yàlla sëñ Tuubaa moom xasida lee taalif ngir jaamu yàlla la di ko liggéeyal yonente bi ngir jaamoo ko yàlla noonu la wax naawe yen ala ibadata laka bi xidmati la abdika muhammadin sallallahu alayhi wa sallam damaa yéene liggéeyal yonente bii di sab soppe ngir jaamoo la ko kon xasida yi lépp jaamu yàlla la liggéeyal yonente bi di jaamu yàlla kon képp ku ci jëm rek amal pas-pas bu wér fas yéene koo jaamoo yàlla fas yéene ko dundale ko liggéeyab sëñ Tuubaa ngir jëmmi yàlla sàkk ko ci ngërëmam lépp boo ko defee boole na yiwu àddina ak yiwu alaxira ànd ak sellal sa xol rek nag sellal sa xol lu ñu wax ci xasida ci njariñ mi ngi ci ku ko ci amul rek ci sa bopp la sëñ Sam Mbaye daana misaal ne buñ ne nangam ku ko def am nangam nga def ko amoo ko da koy misaal daal ne mi ngi mel ne jaasi ju ñaw ñu ne loo ko dóor mu dagg nga jox ko xale bu ndaw bu amul doole nga xam ne attanul jaasi ji ba koy xacc mu dóor daggut nga ne jaasi ji mënut a dagg kay jaasi ji mën naa dagg yaa amul doole ju mën a dóor rek loolu rek mooy dellu ci ñuy jàng xasida yi kon daal sëñ Caam sëñ Mor noo ngi leen di sant bu baax di ñaan yoon wi lépp di wuyu di sant mbokk yëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha sunu borom gën ko fa yàggal te gën ko dolli ndam
wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh